ñu def lu gaaw ñëw Seyda Rokhaya bi Cheikh Ibrahim Fatatul Hayy moom la ko bàyyi tuddee woon Oustaz Braham Diop tuddee ko Fatatul Raïda mu nekk borom xam-xam nekk jigéen bi njëkk a taalif ci luxal arabi ci Afrique as-Sawda Afrique noire bi Seyda Rokhaya bint Cheikh Ibrahim Niass moo fi njëkk a taalif ci luxal arabi bind ay téere yu bëri yoo xam ne yuy jëriñ la jàng alxuraan wattu ko dégg la leen seen baay joxoñ ne leen rëj doo leen ak góor ñi ci yéeg ci maqaama yi kaw yi mu dem dugg ci daara bokk càmbina bi di jàng lépp luy téere bu xonk di ko doon waxee ci jamono muy téere ma jaali si ma ko rek daan bindante ak bàyyi leet su amee lu muy laaj dafay bind bàyyi leet bàyyi tontu ko soo demee ci mbindam bàyyi dafa fekk leetaram yu bëri waxtu bi moo ñu ko may ndax loolu yëpp noté nañ muy bind bàyyi di ko tontu wax naa leen fii ne bàyyi dafa waxoon ne taalibe yu jigéen ñi bu fi kenn ñëwat jigéen Mauritanie te àndoo ak sa maxram waaye Seyda Rokhaya ñaan na bàyyi pour dem Mauritanie bàyyi na ko demal man de ki may aaye mu tukki mooy koo xam ne xamul dara waaye yow borom xam-xam nga dafoo dem daawa du moom nga koy yóbbu te yow foo wàcc barke wàcc fa bàyyi moo ko joxoon ndigal muy dem ay Mauritanie di dem Banjul di dem Ghana di dem Nigéria ba dem na Amérique bu yàggul fu nekk mu taxaw fa ngir lan ngir tasaare liggéeyu baayam li mu am xam-xam moo tax bàyyi ko muy def loolu parce que Seyda Aïcha mën naa wax ne maqaamam lay taxawee yonent bi digaloon na saxaaba yi jàpp leen seen génn waa dina ci Aïcha mi ba yonent bi génn àddina mu nekk kaabatul ulama borom xam-xam yëpp di jëm ci Aïcha di laaj ci seen diine Seyda Rokhaya mi ngi nekk ala xaytul xayaat ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu gudd fan lool te wér moom itam bàyyam def na ko lijaasa